dañoo sax jukki ci seen programme boole kook li coalition Diomaye président bindoon ñu ànd jëmale Sénégal kanam fi mu ne nekkutuñ ci ay calcul politique ba ku ne war a ràcc jëmale sa kanam ñun dañoo jàpp ni fu doomu Sénégal nekk moo xam ci biir réew mi ak bitim réew bu ñu gisee ni kii war naa mën a apporter Sénégal dara nañ ko woo ngir mu nekk au service de la République ndax li ñu war a comprendre mooy ñi fi jógee yàq nañu réew mi ci bépp fànn te lii dañ ko war a xamal Sénégalais yi dès le début def bilan nguuru Macky Sall ne lii ak lii lañ fi bàyyi su ko defee ñoo xam dëggantaan li ñuy xaar ak fi ñu jëm te foofu la ñuy ñëwee ci Sénégalais yi xamal leen ni ku leen wax ni mbir yi dafay xëy rek soppeeku ci ay weer daf leen di nax ñu bare ngi naan yàqu-yàqu fukki at ak ñaar waaye déedéet Sénégal 1960 la def au départ ak Senghor Abdou Diouf ñëw dogali ñu nguuru Maître Wade ñëw désacraliser lépp luy état ak institution jël ñoo xam ne amuñu benn mérite ni compétence teg leen ci ay ndombal tànk yu kawe dooleel médiocrité sàcc corruption système bu mel noonu moo jur ku mel ne Macky Sall bi nga xam ni dafa ñëw rek toppat ca tànku régime libéral bi yóbbee Sénégal li muy dund tey kon na ko sénégalais yi xam yàqu-yàqu juróom benn fukki at lupp un demi siècle la nguur gi ñëw fas yéene réparation boobu nag mën naa gaaw ci bu ñu jàngee ci seeni prédécesseur ñi leen jiitu parce que ñun Afrique suñu problème mooy doomi aadama buñ ko falee bees li muy njëkk a xalaat mooy naka lay conserver le pouvoir maanaam téye nguur gi ba far fàtte li ko warloo askan wi Macky Sall boo xoolee nguuram lii moo ko gën a tardeel ba li mu jot liggéey ak néew sénégalais yi tegu ci seen bët ay xeexu politique suba ngoon guddeeg bëccëg moo marqué ñaari mandat yi te gëm nañ ni régime président Bassirou Diomaye Faye dina jàng ci loolee dinañ conscient ci ne liggéeyal askan wi képp mooy tax a wéy di am seen kóolute donte nag du yomb comme niñ ko waxee léegi waaye Sénégal askan la boo xam ne ñu neex a jëflante lañ bu leen leeree nit ñi am nañ volonté bi pare nañ ngir defar réew mi à travers seen doxalin ak mboolem actes yi ñuy posé peuple bi ci boppam mooy dawal kóolute ànd ak gouvernement bi accompagner leen ba keroog ñuy teg réew mi ci yoon. kon taxaw bi tey loolu woo ñu leen gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat. Thank you.